أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق الناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم إخواني في الله السلام عليكم ورحمة الله وبركاته mbokki jullit yi mbokki internet bi di sunu chaîne bi di Akwaba TV ñu ngi leen di nuyooti di leen ziyaara bu baax fii ñu leen daan nuyoo ci sunu chaîne bile di fas yéene ànd ak yéen ci sunu jotaay bii di fàttali bés bi ànd ceeg sunu techniciens yi di El Hadji Cissé Mame Cheikh Diop duñ moos di leen ñaanal yàlla dëgëral leen kattanal leen di ziyaare ñëpp di jiital ci nuyoo bi ziyaara bi sunuy kilifa tabarakallah di ci jiital ki yàlla jiital ci ummatu Sénégal yi bi nekk fii sahilul xaaj yëpp muy abina cheikh al imam alhaaj Habib Racine Kane buñ ko ziyaara nañ mboolem imam yu nekk ci Côte d'Ivoire te aju ci réewum Sénégal ziyaara ay naibam bu baax a baax di ziyaara tabarakallahu sunu wayjur cheikh imam Mahmoud Ndiaye Porboy di ko ziyaara bu baax buñ ko ziyaara nañ képp kuy prédicateur wala ngay waxtaankat ci l'islam ci Côte d'Ivoire ziyaara nañ la di ziyaara ba tabarakallahu sunu président Cheikh Hadi Faye nga xam ne moo jiite képp kuy jàngale alquran te doy nekk doomu sénégalais ni ci Côte d'Ivoire ak imam yëpp association boobu nga xam ne al ulama wal azatis sénégaliyin yi nekk fii ci Côte d'Ivoire ñoo ci bokk di ci daje te moo nekk njiit la ñu ngi koy ziyaara bu baax di leen balu àq bu baax te di sàkku seen ñaan di jiital tabarakallahu di ziyaara tamit sunu sëriñ sunu wóllëre sunu xarit Cheikhina Mbàkke nekk fële ci kër Maam Borom Tuubaa gi di fa def liggéey bu am solo moom it ñu ngi koy nuyu bu baax di ko ziyaara di ko jox wàccu waayam nekk sunu waay lool nekk nit ku baax ku yaatu dënn kuy rafetal lool alaqaat yi am ci diggante këri diine yi fa tabarakallah ñu leen nuyu ziyaare nag mboolem sénégalais yi ñi nga xam ne ñooy topp émission bi ak sax ñi nga xam ne mboolem sénégalais yi rek ñu leen di nuyu di leen balu àq waaye di xaasal nuyoo di ziyaara fa tabarakallah ñi nga xam ne weeru koor wu jot boo demee ci kër Maam Borom Tuubaa gi loolu nga fay fekk dinañu dajale seeni alal di ci togg ñam di ci jënd ay xéwal di ko dimbalee waaye néew ji doole yi di ko def fii ci zawiya Cheikh na Tidiane bii ñu nekk te wax dëgg yàlla li yëpp ci ñoom ñi koy taxaw nekk ay ndaw ñu ngi leen di ñaanal yàlla di leen ziyaara te di leen ci encouragé ndax weer wi li ñu waxoon rek weeru yokk say yiw la weeru sakku gën a jege sa borom la tabaraka wa taala moo tax yonent bi alayhi salaatu wasalaam daan wax ci njàngaleem sallallahu taala alayhi wa sallam dimbali leen ki ngeen tane daa iman waaye rawatina ci weeru koor te ndimbal ku ne soxla ko ku ne soxla nga ndimbal te ku bëgg yàlla dimbale la da ngay dimbale ñi la faree suuf boo dimbalee boo yërëmee ñi la faree suuf ba dimbale leen rek aji faree kaw ci moom rahmatun lil alamina la moom sallallahu taala alayhi wa sallam moo tax lépp loo xam ne digal nañu ko rek dañ caa war a gaaw ni ñu ko alquran jàngalee wa ma ataakum rasulu fa xuzuuhu lépp lu mu leen wax jàpp leen seen njëriñ kese la seen njëriñ kese la waaye wa ma nahaakum anhu fantahu lim na déet daw leen te sori
kon nag ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen ziyaara te di leen encouragé ci loolu su ko defee ñu dellusi ci suñu waxtaan wi ñu nekkoon te muy alquran ak weeru koor nga xam ne wax nañ la ne ci fàttali ne ci weeru koor ci la tabaraka wa taala wàccee alquran bëgg jullit ñi bu weeru koor ñëwee kon comme ni ko yonent bi jàngalee ñu gën a defaraat seen diggante ak alquran ba kenn ku ne li la ci rëccoon nga jéem koy dabaatal ndax yàlla tabaraka wa taala lépp lu ne ci kaw suuf ñun ñoo ko tuddee yàlla te yàlla moom lépp waaye dafa am ñaar yoo xam ne ñoom ay xususiyaat lañ lillahi subhanahu wa taala yooyu ay jagle yàlla lañ mooy jàkk ji ñu nekk wala jàkk yëpp wa anal masajida lillahi fala tad'u ma'a llahi ilahan ahada ak kitaabullah téere yàlla bii nga xam ne lépp xudan li naasi lañ la waxoon boo jàngee ci saaru njëkk bi alif lam mim dhalika alkitab yàlla ne lan laa rayba fiihi xudan lil muttaqin yàlla ne subhanahu wa taala dhalika alkitab bi la téere ñu ne mu ne laa rayba fii amul sikki ne wax yàlla la amul sikki ne ci yàlla la jóge ko amul sikki ne képp ku topp jubam di nga jub amul sikki ne ku moytu ay tereem yow yaa ne ci njub laa rayba fii ndax lu tax hudan lil muttaqin téere bii moom dong ñu bëgg a ragal yàlla moo war a nekk seen tegtalookaay waaw hudan lil muttaqin laa rayba fii hudan lil muttaqin ñan ñooy muttaqin alladina yuminuuna bil xayb kumpa yi dama li mu xam bariwul li mu gis bariwul waaye boo gëmee yàlla lu yàlla wax ci alquran la nga ca gis ak la nga ca gisul la nga gisul sax ngay gën a gëm ko ci li nga gisul ndax taqwallah bi nekk ci yow waaw alladina yuminuuna bil xayb duñ ca yem santaane alquran dañ koy digge dañ koy jëfe te yàlla alquran moo ne aqimu salaat wa atu zakat ba aaya ba jeex julli waajal julli doo xaar rek ba julli jot waaye da ngay waajal julli aqimu salaat mooy taxawal julli mooy waaj ya ci aju laab ci sa yaram laab ci say yére laab ci place bi ngay julli jublu xiblu bàyyi lépp lu def lu mooy waajal taxawal julli loolu alquran moo la koy jàngal waaw te it duñ ca yem wa mimma razaqnahum yunfiquuna li leen yàlla wërsëgal duñ ne man maa muus comme ni ko éféri màkk yi daan waxee man c'est parce que dama intelligent moo tax ma am alal wala dama am doole wala dama mën a liggéey waaye dañu xam ne yàlla leen ko jox ci coobareem ba sax ba loolu dina tax ñu delloo yàlla njukkal bay dépenser seen alal ci yoonu yàlla di dimbale ñu tane moo tax démb waxoon nañ ne alquran wax na ci suratu Taha aaya bu daw yaram bu doy waar fi muy waxee na waman arada képp koo xam ne yàlla mooy wax képp koo xam ne dangaa wan ginnaaw dangaa dëngirlu dangaa du mooyu an zikri sama alquran ji ay jàngaleem yow bu alquran teree sa yoon nekku ci bu alquran diglee sa yoon nekku ci yow daal da nga fittir lu nekk lu la neex yàlla mooy wax ak yow mu ne kooku fa inna lahu maizatan dankan mënta fexe ba am ak dundam lu mu taaru say bët ci xat-xat rek lay mujj ci jafe-jafe rek lay mujj gu rafet du ko am mukk ndax yàlla moo ko wax fa inna lahu maizatan dankan yàlla nee na dundam gi dinaa ko dëgëral ba mun a lii lan la kon dafa mel ni kon jamono jii ñu toll bu ñu yeboo daw delluwaat ci alquran ndax jafe-jafe yi bari na ñu ngi jàmbat te benn solution moo am kenn moo koy joxe mooy yàlla subhanahu wa taala te solution bi kan la mooy njàngalem sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wasallam njàngalem sayyidina Muhammad alayhi salatu wasallam mooy kitaabullahi wa sunnati yi ma waxoon ne maa ngi dem bàyyi leen fi ñaar yoo xam ne fekk jàpp ngeen ci sama ginnaaw du ngeen réer mukk bi ci njëkk mooy waxu yàlla tabaraka wa taala yàlla moo ñu xam moo ñu bind moo ñuy wërsëgal lu ne moo ñu ko mënal lu ne moo ñu ko sañal lu ne moo ñu koy defal moo dige moo tëkku
tabaraka wa taala te kenn du ko rëcc wa huwa maakum ayna ma kuntum wallahu bima taamaluuna xabir yàlla ngi ñu foo mën a nekk lu mu xat-xat lu mu sori yaa ngi ak sa borom tabaraka wa taala te looy def maa nga koy wax yàlla amul kumpa doomu aadama mooy am kumpa waaye yàlla moom kumpa loolu mu xàll dafa jomb ci moom dara du ko ump tabaraka wa taala kon ñu góorgóorlu ci weeru koor yi ba defaraat sunu diggante ak alquran gis nga sunu diggante bu ñu toppatooyee alquran sunu diggante ak sunu borom dana jag sunu diggante ak sunu morom dana jag environnement bi lépp dina baax ndax lépp luy jagal àdduna ak àllaaxira yàlla mbëbëstan na ko ci alquran maa faratnaa fi kitaab min shay yàlla ko wax ne fàttewuma dara science léegi-léegi nga dégg ñu ne découverte waaye créé nañ dara kon lépp ngi fi woon yàlla moo créé lépp tabaaraka wa taala kon nañ ci góorgóorlu bu baax mu ne wa naxsurum yawma alqiyamati ama ni nga dumoo ween alquran wan ginnaaw alquran njàngaleem alquran ñooñ alquran ñooy sa noonu kuy waxtaanee alquran sax nga ne waaw dégg comme benn waaye bu reelu ndeysaan mosuma fekk fii ci daara ji ne yow léegi yaa ngi ci di man de damaa dégg ñu ne alquran moom dafa xaw a yéex boo koy jàng du am xaalis ma ne ko subhanallah alquran wàccutoon pour jàng ko pour am xaalis waaye yàlla moo ne maa faranaa fi kitaab min shay kon luy may xaalis mu ngi ci alquran kon bu ñu la gëmlooyee xuraafaat yooyu ba yow jàng leneen moo la gënal jàng alquran problème am na ci en tant que jullit en tant que xeetu Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam sunu mag ñi de ñoom alquran moo doon seeni seeni fas wa ñu waroon jëm ci seen borom tabaraka wa taala ñoom ñëpp nag ñu njëkk ña ak ñu mujj ñi moo tax alquran ku ko dumóoyu yowmal qiyam da nga ne yellente woon ma jàpp alquran kon ñu yemandi foofu ba suba incha allah ñu continuer ci sunu fàttali wante ci alquran incha allah rabbi yàlla tabaraka wa taala Moussa xam ngeen ne mooy kalimullah comme ni Ibrahima nekk xalilullah Seydina Muhammad alayhi salaatu salaam nekk habibullah Moussa ci waxtaan yi mu daan waxtaan ak borom bi tabaraka wa taala bés dafa wax ne yàlla dafa wax Moussa qaala taala li Moussa alayhi salaatu wasalaam inni u'tiitu ummata muhammadin nuurayn kay laa yadruhum zulmatan fa qaala Moussa ma nuuraani ya rabbi fa qaala allah taala nuuru ramadan wa nuuru alquran fa qaala Moussa wa ma zulmatan ya rabbi qaala taala zulmatu alqabri wa zulmatu yawm alqiyama allahu akbar dafa am waxtaan bu am solo bu dox diggante yàlla ak Moussa yàlla ci bi muy waxal Moussa ndax Moussa dafa amoon privilège di wax ak borom bi tabaaraka wa taala mu koy dégg mu koy laaj nag ay njëriñ yàlla di ko wax na ko yàlla ne ko Moussa jox naa xeetu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam ñaari leer yoo xam ne damay bañ zulmataani ñaari lëndëm yi lor leen Moussa ne ko ñaari leer yooyu mooy lan yàlla mu ne ko mooy nuurul ramadan mooy leeru weeru koor ay leer rek la fees layaaliha wa nahariha guddeem yi ak bëccëg waxtu yëpp weeru koor yeneen bés yi dañ naan heure bii mooy nangu ñaan waaye weeru koor heure yëpp waxtu yëpp wax nangu ñaan la ndax weeru leer la ñaareelu leer bi mu ne ko mooy lan mu ne ko mooy alquran karim bi ñu nekk di fàttali wante mu ne ko dana leen fegal lënd mu bàmmeel dana leen fegal lënd mu yowmal qiyaam yàlla nañu ko yàlla defal ci barki weeru koor yi su ko defee mi fàttali suñu bopp di leen fàttali ñu góorgóorlu bu baax yonent bi alayhi salaatu salaam noonu na nekkal ñii waaye bul nekk ñii nekkal di ko xam alquran di ko xamle di ko jëfle wala nga di ko xamlu wala nga bëgg ñu koy xamle di leen dimbale waaye bul nekk ñi leen wan ginnaaw bokk ci ñi leen wan ginnaaw yàlla nañu ci yàlla musal yow daal foo dégg fi ñuy taxawalee lislaam dimbaleel ci sa alal dimbaleel ci sa xalaat dimbaleel ci sa kàttan boo mënee jàng alquran nag del jàng alquran foo toll surtout ci weeru koor wi li ñuy fàttali daal mooy relation yi ak alquran nañ ko defar nu mu gën a baaxee nu mu gën a rataxee mu gën ci ñun yowmal qiyaam alquran day ramm ay jàngam ahlullahi fil ard
mooy jàngkat alquran. yàlla nee na samay ñooñ ci kaw suuf mooy ñi taxoo sama téere bi. fexe nag ba bokk ci ahlullaahi dëgg-dëgg yàlla ngëneel la te yàlla defal nañu occasion ci weeru koor wi ñu gën ci góorgóorlu bu baax. di leen sant bu baax di gërëm di jéem wàcce foofu kàddu yi di wax wa axiru dawana alhamdulillahi rabbil alamin wa salaatu wa salaamu ala rasulillahi almustafa alkarim wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima. nu naafile tey ñeenti rakka la ñeenti rakka fatiha benn yoon qul ya ayyuhal kaafiruun ñetti yoon rakka bu ne ñeenti rakka la di ñaari sëlmal rakka bu ne fatiha benn yoon qul ya ayyuhal kaafiruun ñetti yoon. Seydina Ali wax na ne yonent bi alayhi salaatu salaam nee na képp koo xam ne def nga naafile gi di nga am ci yool lu tolloog ku jàng alquran ba mu jeex nga teg ci tawraat teg ci linjiil teg ci zabuur loolu yëpp yàlla dina la jox yiw bi ci boo defee naafile gi. kon nag weeru sàkku yiw la yàlla na yàlla defal ñu kattan ba lépp luñ ci digg rek ñu mën koy taxawee ndax ñu dajee ngërëmal tabaaraka wa taala. salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.